waaw di doomu Cheikh bi ndey bokk ci tëjëkaan sant baabu mu doon nit koo xam ne modèle la ci anam yu bari nag yor na xilaafa gi lu ëpp 40 ans ginnaaw Cheikh al Bekkay mais nga xool mag ñooñu li ñu baaxoon bi Cheikh bu génne àddina Cheikh al Bekkay toog góor gi Sidy Lamine toog na ñaari at ñëwul ndax lan ay jafe-jafe day am booba daan nañ ñëw Ndiassane ni gisul ak Cheikh al Bekkay guddi la daan dugg guddi la daan génn ñetteelu at bi mu ñëw parce que war nañoo meraas góor te il faut mu teg mais bu mu ñëwee ci respect ak cër ay dàllam fële la ko sànni ram ba ci Cheikh al Bekkay mu jox ko ñaari loxo fàtte boppam effacé lépp dégg ko moom ah kooku modèle la ci wàllu yar modèle la ci wàllu teggi modèle la ci wàllu cër bi ñuy jox xëccowul it ak moom tam day topp ay mbiram dama ko ñëw tey dafa liggéey si nga alala kooku rek mu fekk si ko déedéet mais Serigne Sidy Lamine dafa yoroon ay gaal ci commerce ci ndaal daf doon dund ñàkkam parce que boobu li Cheikh bu bàyyi ci alal ñoom ñëpp mën nañ ca dund ba àddina tukki mais gisuñu ko kenn ku ci nekk dafa dem bu ci ñàkkam ah xam nga li arab yi naan man i'tamada ala sharfi abaihi faqad aqaw dañu wax ni ki gën a doye bi te jalgati ay way juram mooy ki nga xam ne dafa wékku ci mbaaxu way juram mbaa am amam mais kooku moom booy xool ku jalgati ay way juram téye ko kooku la góor gi Sidy Lamine jël xilaafa bi mu jëlee xilaafa gi boot ñëpp it bàyyi ko xel Njaasaan wegu Kunte yi wegu tariqa bi wegu loolu leer dafa bañ na ko ba xale yi nga xam ne tey bu doon jamono xale yi tukki di dama ko ñëw daaw ko nangu xale bu mu masaan dégg ni génn nga dana la jëlilu boo ñëwee mu yóbbu la gànnaar man moo ma jëlilu ma nekkee gànnaar wallahi moo ma jëlilu ma nekk ndaw sama sëriñ bàyyi ma fa may yalwaan lu ma dundee ba ñu gis ma biñ ma gisee ne ñu indi xabaar bi mu ñëw ne jël si pourtant ma xam bu naa ma jur ah sama baay dëkk ndaw sama yaay dooma fi ne mais responsabilité bu mu am ci askan bi xam ne yàlla dina ko laaj moo tax mu bàyyi ma xel comme ni mu ko bàyyee doom c'est très important jëli ma te du man rek ah déedéet parce que bari ñu mu yóbbu gànnaar problème daana am ci askan bi ñu këtt ni jonn mu xool nit ñi dox tër ka indi problème mu nangu ko am na soxna ayu yàlla ko yàlla yërëm loolu góor gi Sidy Bekkay la ak soxna Lalla tuuti ndeyam ngi dund mais duñ koy xëccoo te njaboot war cee tas te ñu dox mënuñu si dara góor gi Sidy Lamine dafa jël ay yu nangu ko indi ko ci moom pour calmer wax fay ay noonu it la def ba ay kooku kon modèle la ci sàmm bi mu sàmm njaboot sàmm koy tariqa mais sàmm ko aussi dalu Ndiassane amul fii bi muy dund loo xam ne mën nañ ko nas ci réew mi te waxtaanuñu ko Sidy moom la fi njëkk a wax kenn ñu mu loolu na tudd diine ji sàggane Ndiassane kenn mënu daje bi ñu mujjee daje ñoom xalifa généraux yi keroog ba ñu waree waxtaan bi defar réew mi dafa wax ko jox xam ne wax ju doy waar def ni yéen tijaan yi dem leen gisee seen loolu daal ne ko Sidy loo bëgg a wax ni mu ne ko wax da ngeen amul benn xalifa ay bànqaas yu bari ngeen yor
kon dem leen waxtaan ba jubóo jeex na kon gëmoon na ni benn dafa war a baat bi benn la njaboot bi benn la jëmuwaay bi benn la jëf ji benn la loolu ci wàllu biti la mais yamul foofu nawet da daan jot mu xool askan xool dund bi mu jafe mu yónnee ci askan bi diggante ndànk sant bu na ndee fépp kenn ku ci ne mu lebal la dund ne la ba tere jot mun la baal naa ne impôt moo ko doon fay ñëpp gendarme bu ma sa dugg ci réew ngir yàlla mun la hey dama ci bàyyi ma sama kër loolu lépp góor gi si dina mi rahmatullahi alayhi foofu ci wàllu jëflante àddina ci lu mu jëflante njaboot yi jëflante ko mbokk yi keroog du mu ñëw daal maa ngi koy fàttali wallahi du muy ñëw daal dugg ci jibam boobu ànd ak ñi mu àndal ñëw ni cëpp booba benn xulum benn garab yoo xulum bu mag moo nekk ci kër ga sëriñ daanga bu ne maam toog bu mu ne cëpp wàcc dafa fekk ay dàllam sànni ko ñëw ba ci ko mu raam ba egsi ne ko tey yaay sama baay yaay sama sëriñ mais ku ne xam na ni martaba si biir boobu amul benn martaba bu ko dafa baaxoon wàcc boppam wax ko rek mais amoon na benn martaba ci yàlla ak réew mi moo xam ni benn martaba ëpp ko mais joxe woon na ci jàngale woon ah gisoo bëri ko sëriñ Ndanga bu ne maam bi sëriñ Ndanga bu ne maam toogee ñu jël bëri ko bi am ko jël yóbbu sëriñ Abdou la waxal ne ko jógal mbaa ma jóg sëriñ Abdou taal oto dem nangu ñu bëri ko bi indi ko ne rek loolu rek a yàlla lépp ñuy jóg moom sëriñ Abdou fi ñëw gàtt gàtt amoon na mais bu problème masa am ñu fàtte lépp taxaw ci problème bi moom faj mas na ko wax sëriñ Abdou newoon na ko Abdou del dóor ma yeew waxin la Abdou del dóor ma yeew waxin la kooku ci wàllu jëflante àddina ak société bu ko yàlla jox muy responsabilité boo xam ne rëy na wóor na ko ni dina taxaw ëllëg ci kanamu borom bi mu laaj ko ñii ñan la parce que attention xam nga ñaari mun a am ëllëg soit yàlla ni yow bu tax yi am way laa man ma am fulla ko ne Muhammad ci kanamu yàlla ni ko yàlla waxal ci Muhammad mu ne maa lu xew man ko ak kii bi ñu dund démb dafa mënoon boppam te mu ñëwee mu buntam day am ñaar yooyu am ëllëg nga ñëw na ci wàllu baatin sëriñ Sidi yàlla may ko baatin boo xam ni xëy na ña xamoon luy baatin parce que man ñu mu waatoog naan di wàllu non loolu ñu moom ko déedéet imam Zarro ci Ahmad Bamba nettali ko ci Masaalikul Jinaan ni lakinnama maarifata alwaliyi as'abu min maarifati alaliyi man na mu ko ne imam Zarro nee na xam wàlli moo gën a jafe xam yàlla ñu ne ko lu tax mu ne yàlla dafa feeñ fépp ñu ne wàlli nag ñu ne yàlla da ko nëpp ci biir nit ñi soo lekk mu lekk nga ree mu ree nga sol mu sol nga kaf mu kaf te binduñu ko fii man mënu ko xam donc mun maa dogu ni nit wàlli la waaye man na maa dogg ci ay jeexital ni ni kii ku baax la jeex na mën naa ko man loolu lu ma dund la ak sëriñ si tamit parce que ku soboon laa nekkoon fi ak moom daan dugg ba ci néegam dégg nga su dee nelaw ma sàcc war ga ak suukar dem su nelawul ma nuyu ko am na benn bés ma nuyu ko dégg nga mu ne ma xale yu ma ne ko dara dama la nuyu rek bëgg a dem ci booru néeg bi nii mu ne dégg maanaam moytu man ko lu may moytu ci xool mu ne xëy doomu jàmbur yi ngeen ci dénkaane bu leen dëkk muy jinne wallahi ah moo tax da nga daan dugg néeg bi moo am xet koo xam ne dafa mel ne xetu xunxuneer moo daan xeeñ mooy xetu jinne xaalis benn naar la moo yóbbu woon am na ñu mu yóbbu ci doomi bay bu yi gànnaar ñoom buur ak buur keroog bi bàyyi si tamit génne affaire xaalis
dafa romb benn Dakar gis fa benn jinne bu toog di jooy mu laaj ko ne ko lu xew mu ne ko sëñ si demit moo génn àddina ci la xaalis ñëw ci gàtt gi daal di indi ñoom abidi bi mu ñëwee ko nettali kon kooku nitu baatin la woon ah parce que ku yàlla may ngay ñaar nit ak jinne kooku nitu baatin la wilaay rek yàlla ko xam waaye am na it leneen lu ma dund sëriñ Boubacar rahmatullahi alayhi doomam ji mu tudde Munina dafa ñëw fii fekk Munina feebar nekk hôpitalu Thiès ñu jële ko fa yóbbu Mbuur ni tane na moom problème mu tribunal bi mu doon réglé moom sëriñ Boubacar fii ci Thiès ñëw fii góor gi si la ñu téye ko di waxtaan ak moom ba 5 heures du matin bi ñuy waaj a julli góor gi Bekkaay Seck yàlla ko yàlla yërëm daal di ñëw sëñ Boubacar xool ko ne ko ah lu xew mu ne ko Munina mu ne ko dafa génn àddina mu ne ko génn naa àddina mu dellu soir ci góor gi si la bi wax ko góor gi si la ne ko billahi wallahi malaaka mi ko jël jaar na fii kàggu ma dem yoon kooku dama wax ni nitu baatin la wax te loolu sëriñ Boubacar moo ko nekk kon ku mel noonu jëmbatoon fulla ak responsabilité yëg-yëg ci njaboot gi ko yàlla dénkoon mu téye ko wëlbati ko amee woon baatin fexe ba wekk boppam wekk askanam wekk dëkkam wekk tariqam kooku dama wax ne bu ko tuddee bés modèle la pour ñu jàngale lii doyul ci parce que lii tuuti na pour jàngale ku mel ni ko gis tamit li nit ñi xam ci moom bari na mais xëy na lii bëggu-bëggu njaboot bi la ah ñu xalaat mag ñi xool mag ñi